asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Khan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 33 ci cours bii di HTML ak CSS tey nag ñu ñëw ngir waxtaane lu jëm ci largeur ak hauteur yi ci CSS kon ci chapitre 33 bi nga xam ne mooy chapitre bi jàngale largeur ak hauteur yi naka lañ koy jëfandikoo ci CSS kon jubluwaayu chapitre bi mooy ñu fexe ba ngeen comprendre maanaam impact bi nga xam ni kon largeur ak hauteur yi donc dinañ ko am ci élément CSS yi waaye itam ngeen comprendre propriété bu ñu wax width ak height yooyu yëpp ñu wan leen ko ci ay misaal waaye ginnaaw loolu tamit ngeen comprendre maanaam largeur bi itam ak hauteur bi naka la ñuy comporté woo ci biir modèle yi nga xam te mooy ay modèle de boîte kon jàngaloon nañ leen ni leen bu dee bloc yi élément type bloc yi moom largeur page bi yëpp lay jël waaye élément type inline moom donc largeur nécessaire rek lay daal di jël kon ngir ñu tàmbali suñu cours dañ leen di wan ay exemple par exemple fii am nañ suñu page HTML donc gis nga HTML bi moo ngi nii benn H1 la am ñaari paragraphe waaye dañ leen def ci benn div waaye div bi classe am mooy moo nekk nii donc li njëkk a def kon mooy dañuy daal di ñëw suñu div ñu jox ko déjà benn couleur donc dañu def point div 1 mooy classe bi point div 1 voilà ñu jox ko kon background color ñu jox ko jazz 088 def jazz 088 mais background color nekk jazz 088 kon bu ñëwee ñu actualiser gis nga fii suñu div bi am na couleur d'arrière plan léegi nag ñu ñëw daal di wàññi li nga xam moom mooy largeur am donc pour nga wàññi largeur am da ngay utiliser valeur bi ñuy wax width donc bu ñu koy defee par exemple ñu def ko 400 pixels donc 400 pixels donc day wàññi largeur bi daal di koy def kon 400 waaye ñu def ko 500 sax mu gën a xaw a mat tuuti 500 par exemple pixels ñu actualiser gis nga largeur boîte bi def na 500 pixels léegi ñu dem changer hauteur bi nag daal di koy def par exemple hauteur bi kon moo nekk nii ñu def ko 400 moom 400 pixels ñu enregistré donc bu ñëwee actualiser donc gis nga hauteur bi soppiku na nekk na 500 pixels voilà donc bu la neexoon wàññi ko donc def 300 enregistré donc toujours voilà yaay xool rek taille bi nga xam moom nga bëgg jox ci sa ay boîte nga daal di koy jox largeur ak hauteur bu la neexee nag xam nga fii par exemple bu fekkente ni dama ko jox modèle par exemple largeur bi gis nga fii largeur bi dafay fixe parce que dama fixé kon li nga xamante ni moom mooy largeur am mais soo ko defee pourcentage nag maanaam comme fii au lieu ma naan ko largeur 500 pixels ma ne ko non defal ma ko 50% mooy mu jël 50% wu page bi ci boppam donc su ma ko defee 50% donc lii moom taille bi nu écran bi mën a toll 50% rek lay jël gis nga ni xam nga 50% ñëw na kon ci diggu écran bi donc nga gis ne su ma ñëwee su may wàññi page bi gis nga moom aussi dafay wàññeeku donc 50% yi jamais mu dépasse nu page mën a toll 50% yi lay jël donc loolu mooy avantage kon pourcentage yi par rapport ak pixels yi nga xam ne moom dafay valeur day fixe léegi ñu dolliwaat suñu 500 pixels léegi nag des fois ñu leen éviter loo ngeen jël maanaam ay largeur yoo xam ne day ëpp conteneur par exemple ma jëloon paragraphe yi jox ko largeur boo xam ne largeur bi mooy ëpp largeur u div bi ci boppam loolu dañ koy tere ci CSS ndax toujours conteneur bi moom moo war a ëpp largeur par exemple fii xaaral ñu jël P1 mooy suñu paragraphe bu njëkk bi ñu jox ko benn couleur d'arrière plan par exemple ma jël background color bi background color ma def par exemple jazz FA0 pour mu jël benn couleur donc
ñu actualiser gis nga kon suñu paragraphe bu njëkk bi lañ jox couleur d'arrière-plan donc xaaral ñu ñëw jox ko largeur ak hauteur donc largeur bi mooy 8h ma jox ko par exemple 400 pixels donc hauteur bi ma jox ko 100 pixels par exemple hauteur bi ma jox ko 100 pixels donc daal di koy jox bordure tamit padding autant pour moi mooy marge intérieure padding ma jox ko par exemple 60 pixels enregistré dem xool résultat bi ñu gis ne lii kon suñu paragraphe bi dafa dem dépassé kon maanaam bloc div bi lii nag mooy loo xam ne dañ koy tere kon ci CSS maanaam toujours conteneur bi moo war a féete kaw donc lii éléments yi ci biir waru ko dépassé donc bu fekkente ni nag par exemple dama ñëwoon tey fii ma ni que largeur bi mu def ko 50% donc 50% bi day nekk 50% wu élément bi nga xam ne moom mooy conteneur am mooy div bi pas 50% page bi comme fii div bi moom page bi mooy conteneur am donc 50% page la doon jël waaye puisque paragraphe bi dafa nekk ci biir div bi donc 50% wu div bi rek lay jël maanaam conteneur am loolu aussi ñu xam ko bu baax xaaral ma dindi hauteur bi laa def largeur la waroon def donc 50%. Voilà 50% donc bu ñu actualiser nga gis ne 50% de div bi lay daal di jël kon voilà kon loolu lañ leen indiloon kay kon tey ci cours bi nga xamante ni moom moo doon wan leen lan mooy largeur ak lan mooy hauteur ci CSS kon ñu leen jox daje kon ci seen beneen cours ba tey ci HTML ak CSS.